Daleen ak jàmm seen seen bii di NGTV Sénégal kii di Aly Ngouille Ndiaye ginnaaw ba ko kii di Néné Aida dalalee ci Sen TV ci mission biñ dippee rubrique présidentielle kookee yëkkati woon na ay kàddu dal di teggi tuuma yu ko Maître Moussa Diop jëloon dal di koy teg ci ndoddam. ci li ni mel kii di Aly Ngouille Ndiaye ne lu ko ci jaaxal moom mooy heure bu kii di Maître Moussa Diop dal di xaar soog a génn def révélation yooyee ndax ne ñim cité daal di leen di tuumaal à part moom kenn du ci candidat ndax keneen ki kii di président Macky Sall la ak kii di Jean Mimran ne li ni mel lu muy tekki moom mooy que ne kii di Maître Moussa Diop daa bëgg a faagaagal candidaturam. Ginnaaw loolee kii di Aly Ngouille Ndiaye ne kii di Maître Moussa Diop ci document yooyee mu yore woon di ko lire te date bu ci nekkoon di le 1er décembre 2016 ne kii di Maître Moussa Diop daa waxoon que ne signé par le ministre de l'énergie et des mines te ne or que date boobee ministre de l'énergie et des mines amul woon ministre de l'industrie et des mines moom moo amoon ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw loolee tamit kii di Aly Ngouille Ndiaye ne kii di Maître Moussa Diop document yooyee mu yore woon di ko lire ku seetlu ci style rédactionnel bi di nga gis que ne niveau boobee dafa baabam ëpp même fonctionnaire bi soog a débuté sax du bindee noonee te ne li ni mel fekkoon na moom mu def 4 ans de service ci côté kii di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel kii di Aly Ngouille Ndiaye daal di wéyal ne luy jeexal coow loolee moom mooy que ne moom xamul kii di Jean-Claude Mimran ne musta togg ak kii di Jean-Claude Mimran ne ñoom ñaar musu ñoo bindante ay lettres ne ñu Sénégalais di déggee kii di Jean-Claude Mimran ne moom noonu lay déggee homme d'affaires boobee di Jean-Claude Mimran ne musu ñoo bindante ab lettre benn yoon ci seen àdduna. Kàddu yi ni mel la kii di Aly Ngouille Ndiaye yëkkati woon daal di teggi tuuma yi nga xam ne kii di Maître Moussa Diop moom la tegoon ci ndoddam.